waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi ulil maladin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. ñu ngi leen di delloo nuyu baax te di leen delloo ziar tabarakallahu suñu affaire di am mbégte bu baax ak kontaan ci dellusiwaat gi ñu dellusiwaat fii ci émission bi di waar wi di ñaan suñu borom guddal seen fan te wéral leen te nangul liggéey bi nga xamante yéen a ngi koy def suñ imam Massamba Ndiaye xaafisul Quran moom tam di suñu mag di suñu xarit di suñu wëllëree doon koo xam ne kenn la ci kër gi ndax bokk na ci njabootu suñ daaw la ñoo xam ne def na ci ñoom alxuraan muy suñ Maamoor ñu tudde ko sëriñam kon ñu ngi lay ñaanal bu baax sëriñ bi suñu borom guddal sa fan te wéral la def la jàmm fété si falan yaa saado daaree ni di saa baax itam sama mbokk mi sama xarit di sëñ Moon Njaay Xasan di ziar baax di ko jox ko ci waayam di ko ñaanal jàmm ak xéewal di ziar baax itam alhaji Mbàkke yu fay mi nga xam ne mooy kilifa kër gi di ñaan yàlla suñu borom dëgëral ko defal ko jàmm ak xéewal ba naalee yéene yëpp màggale ko ci liggéey bi nga xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa gi Seexul Xaddim dénk nañ ko mu def ci liggéey wëree yàlla na ko suñu borom defal tawféex di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifatul aam taifatul muridiya suñu borom guddal fanam te wëral ko ak mboolem xalifa yi ne ci réew mi waa Tiwaawan sëñ Mbay Si Mansoor ñëpp ñu ngi leen di ñaanal suñu borom guddal seen fan te wëral leen waaye di saar baax itam fi nga xam ne fa lañ bokk te bàyyi ko fa muy njabootu maam Seex Ibrahima Puy al mujahidul akbar yal na yàlla taas ñu ci ay leeram te dolli ko yërmande fa mu tëdd di ziar xalifaam ba di sëriñ Abdullahi Puy góor gu ci ruq bi doon koo xam ne nitu yàlla go ak ci yàlla la lool di ñaan suñu borom guddal fanam téeral ko waaye di saar baax itam suñu waajur alhaaji sëriñ Daawuda Puy al imam comme ni ma ko baax a waxee kasratul asmaa yi taddullu ala sarafil musamma ñaan yàlla na yàlla guddal fanam yàlla wéral ko yàlla defal ko jàmm ak xéewal alhaaji Baara Puy asunni yu moom tam ñu ngi koy ziar baax di ziar baax itam sëñ Abdou Khadir Jilaani Puy borom Mawdu Zaman ak mboolem njabootu sëñ Abdou Xafoor Mbàkke gi ku ci mel ni sëñ Maamoor Mbàkke ak sëñ Xaamid bin sëñ Omar sëñ Madd Silla mi nga xam ne mooy xalifa sëñ ci la tafsir sëñ Njaga Silla al Maxtaar ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar fa tabarakallahu di jéglu baax a baax a baax tabaski moom ban xamee ne sunna la rek la ci doomu aadama war a def ndànk ndax du farata mooy loo xam ne ni ko teg sa kaw jëmm ji benn muy fardu ayni wala muy fardu kifaaya waaye tabaski bu ñu xoolee daa bokk ci suratul udhiya ci ñaareelu sart bi mooy tabaski sunnatul mu akkada la waaye nag alal xaadiri ci ku ko mën sunna mu akkada la ci kaw nga mën ko waaye itam ci biir nga nekk ci réew mi di sam réew maanaam bu fekkee bokkoo ci ñi nekk baytullaahil xaraam boo demee ci misbaax da koy wax ne sunna lil xurri xayra xaajin bi mi nan udhiyatan min xayri ajazin anna nga sunna lil xurri kon da ngay doon as gor ñu sunnal ko ci yow nga wut tabaski bi ginnaaw bi nga doon ab julit waaye itam nga bokk ci ñi nga xam ne maanaam dama baytullaahil xaraam waaw bi ci topp itam mooy laa yukallifullah nafsan illa wusaha yàlla suñu borom tegul kenn lu mënut waaw te buñ ko xoolee ci Ibrahima alayhi salaatu wasalaam li waraloon mu bëggoon a rey Ismaïla mu waroon a rendi Ismaïla Niger la goo xam ne da koo nigeroon te daa am lu njëkk Niger ga xam nga hasard amut Ibrahima dafa amoon ay gàtt yu baree bari ay xar ay nag ay gëléem ak yu mel noonu jékki-jékki benn bés mu daal ñëw rey 200 gëléem junniy nag bi mu ko reyee nit ñëpp dal di yéemu ci moom dal ne waaw lu waral Ibrahima def lii mu ne wallahi su ma amoon doom sax danaa ko rendi ngir ma sante ko yàlla Niger jooju mu ne fa bi mu toogee ay at suñ borom subhanahu wa taala may ko doom bi doom jaamee muy Ismaïla Haajara jur ko bi mu demee ba am juróom-ñaari at ñi ne fukki at ak ñett ci la am lu ñëw ne ko uufi bi nazrika matlil sa nizar ja nga nizaroon ci sa doom jodi Ismaïla mu mel ni da koo fàttali bi mu ko fàttalee loolu muy yow mi taruya muy bés bi nga xam ne mooy suba di àjjuma ji ci la yaay ji war a génn Màkka dem ci yow mu taruya muy Munaa bu ñu fa jógee dem Arafat ci yow ci maanaam mën na ne guddik tey ci la Ibrahima njëkk a gënt gis loolu mu ñëw ne ko uufi bi nazrika bi mu demee biñ ko pour ñu tënk ko rek bi mu nee ba jël décision ba nar koo rendi xam nga ay xar la reyoon nit ñi yéemu ci xar yi bi mu ñëwee ba nar koo rendi xarum yéen Haabil moomee muy isxarabnaa xurbaanan fa taqabbal min ahadihima wala lam yataqabbal min axara xar moomee nga xam ne suñu borom nangu woon na ko muy sarax kuy moom la suñu borom jox Jibril ne ko ba nga jël ko àjjana nga ñëw jox ko Ibrahima mu génne doom ji tër ko daal di gis muy xar mi kon bu ñëwaatee ba ci agsiwaat itam
borom xam-xam yi fuqaha yi di ak ci sunna ñu dem ba sunnaal ci nit ki ngir mu rey xar kon day mel ni hasard amut ndax xar yi moo dellu si waat rek su ko defee nag loolu ak sant yàlla la te dañuy wax ne sant ak cant dafa tënku ci ñaar muy li ñuy tuddee hamdul mutlaq ak hamdul muqayyad tabaski lépp sant yàlla la ndax Ibrahima bi mu xëyee war a rendi doomam seytaane ñëw na ci moom ngir bëgg loolu mu ñàkkaam dem na ci waajuram di Hajara ñëw na ci Ismaïla kenn ku ci nekk lam ko ca wax ngir jéem a jax-jaxal xelam muy allati yuwaswisu fi suduri naas minal jinnati wan naas kon moom bàyyiwul kenn waaye bi ko suñu borom dafay tawfeex ba mu def loolu mu rendi xool gis ne moom rendiwut doomam xar la rendi dafa sant yàlla moo tax ñu ne sant yooyu nag day dugg ci hamdul mutlaq ak hamdul muqayyad hamdul mutlaq rek mooy cant goo xam ne dara xewut sa ñaafiya tey daa toog rek yëg ne moom daa war a sant yàlla mu ne alhamdulillahi rabbil alamin loolu mooy hamdul mutlaq hamdul muqayyad nag day am sabab tey da ngaa jóg bëgg am oto wala nga bëgg am waruwaay wala nga bëgg am daara wala nga bëgg am ay dongo yu bari wala nangam nga sonn ci lool jékki-jékki loolu suñu borom defal la ko nga daal di sant moo tax Ibrahima bi muy sant yàlla hamdul muqayyad la sant yàlla suñu borom ndax daa waral na rendi doomam suñu borom tegil ko loolu ut kuy jox ko mu daal di sant yàlla ci hamdul muqayyad moo tax dañuy wax ne kalimatul hamdu nag day dajale xamsata arkaani islam alhamdu boo xoolee alhamdu juróomi xaraf la ñu wax ne alif gi mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah kon booy sant yàlla itam day fekk nga gëm yàlla gëm yàlla gi nga xamante ni ku la gis da nga xam ne gëm nga yàlla li ci topp mooy laam gi fanweer lay taxawee fanweer googu mooy taxawee fanweeri fan yi nga xam ne doomu aadama dina ko woor ci sahru ramadan mubarak xaa gi juróom-ñett lay taxawee juróom-ñett yooyu mooy juróom-ñett yi nga xam ñoo war a lekk zakat boo xoolee al fuqara al masakin al amin alayha mualafatul xulub al riqab al gharimin fi sabilillah ak ibni sabil boo ko noonu nga koy toppee ba 40 yi muy 40 rakka yi nga xam ne doomu aadama war na koo julli ak safaak wetar moo tax suñu jàmbaar ji Seexul Xadim sant na nu ne yàlla suñu borom xoolal ci ay xasidaam alhamdulillahi mujibi zil xadar ak cant la alhamdulillahi wasalla abada ak cant la alhamdulillahi karim zil minan ak cant la alhamdulillahi xaqil mubin ak cant la hamdan li rabbi xaafiri zan bi lana ak cant la hamdan li rabbina alxarib ak cant la xamittu man yax si mu ni min dara muy xas dëgg nga xam ne ci guddi gi samedi gi ko tubaab yi war a jëlisee ci daaru man naan ci daaru man naan xaw ma mbàkke baar yi ci guddi gi ci la taalif xas dëggoog muy xamittu man yax si mu ni min dara kon nga xam ne daal wa ala kulli xaalin xar mi la digal pour nga wut ko du farata ci yow sunna la boo mënee jëndal soo mënut bàyyi ko ba keneen koy mën boo ko amut ci yow mu iid ayaama tasriq yi mu ngi ci muy ñetti fan yi nga xam ne moo ci topp boo ko ci amee nga rey ko dagan na waaye wax dëgg yàlla amuma ko far faraste yi ma wuti ko yàlla suñu borom tegu la loo mënul kon nag yow da nga góorgóorlu bañ a teg sa bopp loo xamante ni mënoo ko li ci nga xam ne nekk na ci ay xeeti ayib nag yooyu insha allahu taala des na ci ñëw muy li nga xam ne bu nee ci xar mi baaxul ñu bañ koo jënd ak yu mel noonu yooyu des ci ñëw waaye daal wa ala kulli xaalin tabaski sant yàlla la doomu aadama nag booy sant yàlla da ngay sant yàlla suñu borom ci lim la jox waaye nga sant ko itam ci lim la joxut ndax la in zakartum la asidanakum kon nag yàlla na yàlla defal nu dëgg ak topp bu ko defee njóobeen yeeg njaayeen yi ak ñoom safeek ñoom caab ñu bañ cee ëppal rek ndax wax dëgg yàlla daal moom waaw da ngay wut rek boo wutee boo amee santal waaye nga xam ne daal ala kulli haal sunna la sunnatu mu akkada la boo amee jëlal sant boo amul nag jël nga ciy son yéen coon yi barakallah asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam ñu ngi lay santaat di la gërëm ci melo wi nga melokaanal muy lay taayal jataay bi fàttalikuwaat Ismaïl mi nga xam ne mooy doomi Ibrahim te itam bi mu koy jota reen di sax bi ñu ko fàttali ko loolu mu ne kay daa ko fi daaw ne danoo sopp ci iidul adha nga gàttal xutba gi te bégal jullit ñi bu dee iidul fitri nag xutba gi mën naa gudd te nga waar leen napp leen ndax ci leen bàyyeekoo la ndax xam nga fanweeri fan ko toog lekkoo ko naanoo ko bés ñëw ñu ne la nekkal naa na war ngaa xam ne suñu borom rek moom mooy mbir yi waaw léegi nag ci boo xoolee sera ni mu tëralee dagana na imaam buy ñëw tabaski mu indi am xaram dagan na sax mu am ñaari xar ndax si ñaafee boo fàtte koo daaw laaj boobu laajoon nga ko fi ndax dagan na ñuy imaam indi xar ci jullikaay bi rey ko joxe ko loolu dagan na amul benn muskila boo xamante ni nekk na ci imaam mën naa ñëw indaale xaram bu jullee ba pare mu rey ko ci jullikaay bi su ko defee mboolem ku mu jiite woon rek boo delloo nga xam ne yow
mën ngaa di nga la di mën a tabaski waaw waaye boo waxtu woo njëkkee rendi imaam rek yow amatoo tabaski boo demee ci surutu sixa yi moom bokk na ci bi ci topp itam bëgg nañu ci kii rendi mu jël xar mi tërala ko wetu ndi joram tërala ko wetu ndi joram jàkkaarloo penku waaw bu jàkkaarloo penku itam bëgg nañ bu waaw kay waaw su mu tërala ko maa nga xam ne wetu ndi joram moom mooy feete kaw waaw su boobaa itam bëgg nañ kii rendi mu wax inni wajjahtu wajhi allazi fatara as-samawati wal ardi hanifan wa ma ana min al musrikina ndax am na ñoo xam ne ci rëy dañ ciy bokkaale yàlla waaw ndax wa ma zubiha li xayrillaahi suñu imaam moom mooy borom alxuraan ji gis na ne saa soo ko defee rek da ngay dal di def al istiraak fi zabhi dégg nga bu ci topp muy wax allahu akbar laa ilaha illa allah wallahu akbar te gis nga allahu akbar yi ibrahima kera bi mu tere ismaïl war koo rendi bi mu rendee rendiwut bi mu tegee paakaam rek dane allahu akbar allahu akbar fekk paaka bi wax naag moom ne ko suñ borom moo la jox ndigal ngir nga rendi ismaïla waaye man paaka bi suñ borom joxuma ndigal ngir ma rendi sama ñaw ko suñ borom diin na ko ismaïlahi lazam bi nga xam ne moom mooy doxal mbir yi suñ borom nocci na ko ibrahima waaw boo war a teg paaka bi mooy li ma wax na ngaan inni wajjahtu wajhi lazi fatara samawati wal ardi hanifan wa ma kaana min al musrikina ñi nga xam ne alaay boobu maanaam yàlla dogal na nga wax bismillah foofu moom waaw waaye bismillah ca la ñuy yem ak allahu akbar waaw ak allahu akbar ndax am na ñoo xam ne da ngay dégg sax ñu naan bismillahi rahmaani rahim rahmaani rahim bi nag moom rahmaani rahim bi mat na caa bàyyi xel waaw rahmaan gis nga ndeysaan ci dañuy net rek damaa dégg suñ Lamp Fall bu tubaatul yal na yàlla guddal fan te wéral ko damaa dégg mu ne maam Seena Fall dafa am bés ku mu mos a jox caabi ne ko demal tijjal ma néeg bi na nga wax bismillah mu daal di ñëw ci xëram rek dal ne bismillahi rahmaani rahim dugal daal di tëjiwut mu ñëwaat mu ne ko waxal bismillah mu dem ne bismillah mu tijji rek mu dal tijjee ko maanaam bismillah moom li ci dëx ñu dafa bari ko defee nag moo su boobaa ndax bismillah allahu akbar léegi allah maanaam ñaari allahu akbar maanaam dafa am allahu akbar am laa ilaha illa allah am wallahu akbar léegi allahu akbar yi ibrahima moom moo ko waxoon laa ilaha illa allah ismaila kii jibril moom moo ko waxoon wallahu akbar gi nag ibrahima kii ismaila moom moo ko waxoon su boobaa nag boo rendee ba pare bëgg na nga dem julli ñaar rakka loolu itam ci sunna la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér ne irka'u rak'atayni fa innahu yéen saa sama wax ne irka'u rak'atayni fa innahu ma raka'a ahadun wa sallallahu taala illa a'taahu llahu boo leen rendeetee na ngeen sànni paaka yi nekk seen loxo nga dem jàpp nga dem julli ñaar rakka loolu nag bu dee njóobeen yi ak ñoom caab ak ñoom safi ñoom ñoom duñ ko taal ñoom bu kenn da bëgg a dem fees daal di bëgg a dem ci gën a dëggal cant gi waaw kay mu dellu sopp daal di dem ci lakkum diinikum waliya diini daanaka ñoom ci la ñu gën a kii su ko defee ci ayib yi itam ñu gën cee am dugaat ci tuuti rek maanaam xar mun jàmm bëgg nu nga jënd ko waaw xar moo xam des koo jam xamoo jam bi ñu ko jam am na paaka moo xam jamu béjjin ndax léeg-léeg ñuy mbëkkante ba gaañante waaw kay loolu ndax xam nga paaka mën na ci am ak ay tooke ki mel noonu xar moom itam bëgg nañ nga bay ko fa ba ci topp mooy lu ñuy wax huzzal muy xar moo xam ne amul maanaam dafa ragga yooyu ba xar yooyu nga gis gars yi di ko dugal daan ay xaru 500 xarum gërle waaw ba ci topp mooy yaabisu darrain wa zata ummin waxsiyin muy xar moo xam ne xar mu jigéen la xam nga yaa ngi koy wax léegi moo tax gis nga béy ko am saas la béy xam nga fi mu toll nii moom béy gars yi génne nañ ko ci làng yi béy fi mu toll nii maanaam béy ni ngay dem fi kër fekk xanaa sax na dëkkaal yi léegi même dëkkaal yi sax léegi moom jàpp na ne béy bokk moo tax xam naa ne béy moom ku am sens la daal waaw am na sens loolu bi ci xar moo xam ne dafa am ween war a nàmpal ndeysaan feebar ba ween yi wow koŋ bàyyi ko fa ndeysaan yaabisu darra in muy xar moo xam ne ween yi daa wow koŋ wazaata ummin waxsiyin muy xar moo xam ne baayam xar la waaye yaayam du xar boo leen fàttale ko jamono yi ci ginnaaw côté Louga la su ma juumut am na xar mun fi génne woon nga xam ne xar mi yaayam xar la waaye baayam du xar ba médecin yi bi ñëwee bi xoolee xool dañ ne cas yu mel nii dana faral di am waaye bu ñu leen toppatoo duñ gudd fan dëgg la bu ñu leen toppatoo duñ gudd fan ba tax na yooyu yëpp nag maanaam daan yu mat a bàyyi yu mat a bàyyi xel maanaam berkele daal mat naa bàyyi xel ci xar boo koy jël waaw berkele moom ku mën a bàyyi ci xar nga bàyyi ko mooy yaabisu darraani wasaatu min wax siin kon ayib yi daal ayib yi la muy junoonun xar mu dof
bakamun arajun awarum basam marad baxar batar jarab yaabisu darraayin wazaatu min wax si xar yi yëpp boo ci gis rek bàyyi ko te nga dem wuti boo demee téere bi nag da koo tënk ci ay way ne wayum nahul ajzaau junuunin awil bakam awil araj awil awar awil awar awil basam awil marad awil baxar awil batar awil jarab kazahu zalun in zahar yaabisu darraayin wazaatu ummin wax siin wa zaata xarnun yudni mooy li suñ imam Masamba doon wax léegi waaw kon daal moom jar na def ay tax bi ci topp ne bi ci gën a am solo itam mooy kii ñëw di jënd si daa jënd si ngir yàlla ngir lu mu tabaskee waaye yow jaaykat bi am nga ci part de responsabilité xar mi nga yar nga xam ne xar mi am na ayib li wax kit maanul ayib yi fil bay dafa xaraam ak maandu ci feeñ ci waaw maanaam nga nëbb ayib nga xam ne xar mi kat am na jàngoro ju muy dundaale wala nopp bi dafa këtt waaye neexut a gis wala xar mi wérut wala biiru xar bi ni mu toll nii da nga koo sol yooyu yëpp yow mi koy jaay boo ko jaayee te tey ko itam am nga ci bàkkaar kon boo yar di jaay xar sol ba mu fees del nga defe ne boo ñëwee sax bu yëngutoo mën naa daal di faatu ci diggante bi muy noonu te dara gën a métti nga ci gis gars yi ñoo xam ne comme ci marché yi da ngay dem marché bu ne suba la marché bi